monoto de yi gendarme ñokoy def ak alkati wa dara ji dañu jatank xalé ya wala dañ leena jeng jeng moy fexé ba takalé tank bi ak tank bi ndax talib bi nu mëna daw waye lool mom bama xamé dara ak légui ba fi nu tok mi ngi won ci dara jeng ba légui ba tay ci ngon ay téméri téméri dara ñi ngi jeng seeni ndong sénégal gi ta xam nañ ko ñom signalé nañ len ko té demu ñu japp ñoo ñu di len jeng xalé ya fa nek pourquoi ñu bay ba période bi ni ñu dem cibler ben señ dara pour japp ko dara joo dem ay délinquant fa né sa dom day te ñu ne lu yobul dara ja ñun ñoo policier yam atti mais amna ñu ko gëna graw yu itam muntaxa borom kër gu ne ci kërëm nga monété ko ci biir jabaram ak ay domam yeb ko ci auto yobuko mu mo gëna graw monété goné jeng goné mo gën jeng mak fi jëf nañ ko fi nit bataay déclaration xalé général de Tidiane contre gor jigéni mais lolu il faut ñu wut ciow lu ko fay ndax arranger wu len ñu continuer diko ciow mu jëm ko ken xamul légui bu bugazeli bi ñew bi ñewé amna lu wañi ci ciow lolé mais ba légui téwul ñi nga xamné ñom ciowal bié yek yoy yoy yité lu len wa dara ji len gor jigéni lañu gis né mo gëna bon ka ay fo bié ciow lolu jéxul légui bugazeli jël nañ ko né ko rap ci kasso bi ñepp diko ciow ci aduna bi mais il faut ñu dem séti ben señ dara buñu luqati tejj ko ci kasso bi xamnañ ne li gëna sensible sénégal bokku na ci moy tejj señ dara gor jigéen ni neen outal loi bu né lool ngay wax dorok bi tud nañ ko barki demb fo bi ci lañu tollu essence ngi fi ak pétrole nañ wax ci kalaaj ji ndialo gaang ci dëkk bi ñuy may ay carte ci ak jigéen ñi di ciagatu pour lan